Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. di la nuyu itam ci turu daaray Baytul Xadim buñ ne daaray Baytul Xadim nag daara la joo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko soslu woon moo ko sañclu woon jamono bi muy nekk ci géej gi atum 1901 la yónnee woon bataaxel maam Cerno Birahim tegtal ko barab bii jox ko tur wi ne ko mu sanc ko tudde ko Daarul Mannaan te nekk fi ak njaboot bi maam Cerno Birahim sanc ko ci atum 1901 tuxu si fi ak njaboot bi di leen fi jàngal ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njaboot gi yépp di leen jàngal kon daara ju yàgg la fi la nekk ba ni Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi jaar Daaru Salaam ci weeru kori ñaar fukki fan ci weeru kori def fa une semaine muy bis bu dellusi jógee fa ñëw ci kër gii muy kër gii ñu nekk mi ngi fi agsi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci kori noonu la fi sëñ bi nekkee ba gàmmu fekk ko fi mu gàmmu fi gàmmu gu rëy gàmmu googee sëñ bi mi ngi wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam siyaarti na ko fii ci barab bii yaqiini ilal jannaati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana saara ahmadu bayit woowu di firndeel ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kër gi it lu bari xew fi sëñ bu mag bi defe fi lu bari ndax ku ne xam ne kër gii fi la mbaaxaan fekkoon sëñ bu mag bi doon dajji sàkket ya ak seng ya ngir di wax ne sëñ bi dafay denc ngàndaay far yàlla dogal ba mu defee loola gisu fi dara kër gi it fi la sëñ bu mag bi waajee dem ci tukkib Murtani ba kër gi it sëñ bu mag bi ginnaaw bi mu jógee ci géej gi bari na xasaayid yu mu indaale woon fii la leen suul ci biir kër gii ba bi mu jógee fii dem Murtani yónnee woon na ñu am xasida yuñ ko sullil indil ko xasida yooyu muqaddimatul amdaax ci la bokk kër gi it sëñ bi taalife na fi ay xasaayid comme xasida yi gone yi wax léegi gu ci mel ni yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu ak rabbi bi ma yasrahul ak yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu muy xasida gu sembule noonu la fi sëñ bi nekkee ba yàlla dogal ak jugéem fi si Cheikh Mouhamadul Fadal dekkilaat kër gi dëkk fi nam ko defee mooy day ànd ak mbooloo ñëw fenn fu nekk mu ne fii am néeg moo fi nekkoon buñ sullee gis jeexit yu wane ne fii am néeg moo fi nekkoon ba néegi fi nekkoon yépp mat moom it mu sañ daat ko dëkkaat nekk fi bokk na ci yi fi xewee muy këru barkeel la këru barkeel nag weesuwut bu ñëwee Cheikh Mouhamadul Fadal saa yu amaan itte ju ko yitteel fii la daan ñëw bu ñaanee suñu borom yàlla fajal ko loolee kon kër gi këru barke la këru nangu ñaan la këru wuññi njàqare la tey daara ju yàgg la boole ci noonu la ko sëñ Mouhamadul Fadal sañ caatee nekk fi ba ni mu fi jógee xalifaam di sëñ Moustapha Mbacké ñu gën koo xam ci sëriñ Muudu bu sa jàng moo fi nekkaat moom tamit moo ko tabax génneewaat kees yi dagg fii ñu nekk def ko daara muy barab bii muy daara joo xam ne it ju yàgg la joo xam ne maam Cerno ko sañci sëriñ Muudu bu sa jàng dekkilaat ko muy dund ba léegi nii daara jooju di dox ba ni fi sëriñ Abul Baraka ñëwee nekk xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal jël ko teg ko ci loxoy sëriñ Aliou moom Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ Aliou teg ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Fadal mii muy sëriñ Cheikh Fallou Mbacké Tahir ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam ci liggéey bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bëggoon ba tax mu sanc ko mu am ci ndam maanaam liggéey bi sottee ci ay loxo te am nañ ci yaakaar it am ndax lii ñu fi gis tey jii firndeel na ne mi ngi liggéey ndax jox na daara ji yitte ju mat sëkk ndax saa yu xëyee day xëy si yor xalqa comme ni ma yoree xalqa nekkul koo xam ne dafa jël daara ji teg ko ci loxoy nit rek dem waaye dafa ñëw toog day xëy nekk ci daara ji ba guddi jot mu dem këram bu xëyaatee boo moytul sax moo lay yee
nekkat ak yow kon kooku amul benn yitte bu dul gone yi li ñuy def ci ñoom nekk ci ñoom. bi ko sëriñ Aliou joxee daara ji it bi mu fi ñëwee fekk na fi ay nit waaye programme bi mu fi fekk daa wuute ak programme bi nga xam ne moom la gis dafa wuute ak gis-gis bi nga xam ne moom la am mu daal di préféré tas daara ji tàmbaliwaat ko bi mu tasee daara ji tàmbaliwaat ko it ci ñaari nit la tàmbalee sañ dat daara ji ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi ñëwoon ci daara ñëwoon ci kër gi muy ñaari fan ak juróom-ñeent ci weeru kori mu tàmbalee ak ñaari nit yooyee mu tànn ci ñaari tur yu sembule kenn ki di daam di turandooy sëriñ bu mag bi keneen ki di sëriñ Fàllu di turandooy Cheikh Mahamadou Fadal muy ñaari tur yu sembule ndax kee moo sañ ci kër gi kee moo dekkilaatal kër gi mu indiwaat leen bi sañ teewaat leen daara kon loolu gis-gis bu sori la yàlla na ko ci yàlla may ndam mu nekk fi ak ñaari ñooñee nga xam ne day xëy ñëw bu jàngalee ba ngoon mu ànd ak ñoom ñibbi këram bu xëyaatee ñëwaat tëral programme bu leer ci boppam jaar ci ak ñoom ba gis ne dëgër nañ mu gis ne war naa mën a yokk nee na ci la ko yàlla dimbalee muy wër ba dajante ku ñuy wax Baye Saalihu Ba gis na ñoom ñaar ñoo bokk gis-gis bokk bëgg-bëgg ci liggéeyal sëriñ bi ba ci ay xalaat sax daanaka ñoo ko bokkule mu ànd ak moom fas yéene liggéeyal sëriñ bi donte liggéeyal sëriñ bi baax foo ko defee it mu barkeel waaye kër gii da cee ëpp yaakaar ndax daara ji Sëriñ Tuubaa so soloon boppam moom bu la fa Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu indi la fa wax dëgg yàlla loolu ak sant la goo xam ne amul fu mu yem ñu ngi koy sante yàlla di ko ci sant moom ñi fi toog ñépp bi ñuy ñëw ci daara ji li ñu xam bëriwul am na ñoo xam ne sax dem nañ ba bëgg a wàcc tafet ji defuñu kon daara ji liggéey na li waxuma ko ci samay kàddu waaye dama koy wax ci kàddu yi Sëriñ Fallu Mbàkke ndax moom moo jiite daara ji programme bi programme am la gis-gis bi gis-gisam la muy jàmbaar itam am gis-gis bu sori itam ci liggéeyal sëriñ mag bi ñu koy ñaanal mu am ci ndam lii mooy programme bi nga xam ne moom la daara ji di doxe ku ñëw it ci ngay tënk waaye teewut am na yeneen programme yoo xam ne daara ji am na ko yeneen gis-gis yoo xam ne daara ji am na ko bëgg koo doxal fas nañu yéene lu rëcc ci màggal programme yooyu danañ ko tàmbali insha allah muy programme bu majalis boo xam ne day tënk gone gi ci muy jàng nga xam ne day jàng am xam-xam waaye day wuti bak maanaam day mën a dalee baa ci daara ji jàng fi ba mokkal alxuraan jàng fi xam-xam ba am bak te du génn daara ji nga xam ne bépp xam-xam bu mu soxla da koy fekk ci daara loolu programme la boo xam ne waa daara ji ñu ngi ciy xalaat ñu ngi ciy waxtaan ak ay boroomi xam-xam sëñ bi mi ngi ciy waxtaan ak ay boroomi xam-xam te lu rëcc màggal insha allah dañ ko tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoo féete ci daara ji ku ñëwit fekkuñu ci insha allah kon lii mooy programme bii nga xam ne mooy dox ci daara ji ñuy tàllal ñëpp loxo di ñaanit ñëpp lu ci waay manit ñu ngi la ci tàllal loxo ci xalaat ci ñaan ak lu mu mën a doon rek daara jàng lay tàllal loxo loolu mooy lu njëkk li ñu koy daaneelee nag mooy ay kàddu yu cant yoo xam ne sëñ bi da koy sant jëme ko ci mbooloo mi tàmbalee ko ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi gépp rek teg ci ummatul islamiyya bépp bàyyiwuñ kenn di sant ak gërëm nag ñi nga xam ne dañoo dagg seen yitte ñëw rawatina ñi nga xam ne ay sëriñu daar lañ ndax lu jafe bisub dimanche ku ne xam na ne bisu jàng la yëge ci ab sëriñ daara it lu jafe la am na ñoo xam ne dañoo dagg seen i liggéey ñëw am ñoo xam ne dañoo dagg seenu njàngale ñëw sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant itam waajuru donga yi di sant itam di jàllale ay kàddu cant yoo xam ne da koy jëmale ci Cheikh Abdoul Fattah. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer